ñu dugg ci say wàllu carrière ak yooyu dinañ ci ñëw mais dañu lay laaj maanaam ci wàllu colko bi foo ci toll ndax wàllum tenue waaw wàllum tenue bi parce que Sénégal yëpp loolu intéressé na leen tey fi ñu toll nii foo toll ca wàllum colko maanaam da ngay changer yenn yi wala da ngay delloo buum ca mboy ga parce que man dëgg rek la yàlla bëgg man dëgg rek lay wax mosoo sol loo xam ne man def na déranger au contraire la nga daan sol dafa leen arrangé man dama daan coach parce que li nga sol dafa leen arrangé mais nag comme waxtaan nañ ci ba yooyu am ci foo ci toll da ngay arrière wala yow foo ci toll fi ñu toll nii waaw Abba en fait am na lu bari lu fi jot a xew. Sénégalais yëpp teg ci seen bët. du ma ci dellu si waat sax du ma ko détaillé parce que ñëpp xam nañ lu fi jot a xew. mais par rapport à ça ku nekk waxoon na ci aviam ku nekk wax na ci gis-gisam. ça veut dire sénégalais yëpp ku ci nekk nu mu ko gisee. am na ñu mu neex am na ñu mu naqari. waaw loolu nag. tey DS Major dafa bëgg loolu mu faire passer l'éponge bàyyi loolu ci gannaawam xool instant yi li nekk ci kanamam instant yi loolu laa bëgg su may wax ci loolu tey mooy tey DS Major tey bëgg na Sénégalais yi gis benn DS Major bu bees ça veut dire DS Major new look dara du changer ci sa musique dara du changer ci sama détermination en tant qu'artiste rappeuse mais concernant sama colin lu bari ko changer rien que pour wut lu neex askan wi pour wut lu neex say fans ak yooyu bañati leen nekkal ci pression ak yooyu effectivement mënuñu satisfaire ñëpp sax en fait mënuñu satisfaire ñëpp mais dinañ def effort dinañ def lépp lu ñu mën ba Sénégalais yëpp ku ci nekk bañ a am lu ko naqari ci DS